asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk jullit yi seen mbokk Cheikh Mbacke Diop maa ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam ñu fas yéenee waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën ji mbindeef fas yéenee barkeelu ci dundam ndax nettali histoire yaatu na ndax histoire mën nañ cee jànge lu ne histoire mën nañ cee jànge nu ñuy préparer avenir waaye histoire it mën nañ cee jànge nit ki dayoom ak it ni mu sikk ak doomu aadama yi ci loolu ñu fas yéenee waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon njàngat moo xamante ni kenn ku ne danga ko mën a teg ci sa kanam mu doon ab guide boo xamante ni dana la servir lu bari ndax jamono ji ñu toll àdduna bi mi ngi am 7,880 milliards de personnes 7,880 milliards de personnes yooyu 2 milliards de musulmans moo ci am 2 milliards de musulmans yooyu nag ndax jullit yooyu yëpp ku ci nekk na yonent bi bëggoon nga mel noonu nga mel ndax koo xamante ni mi ngi ñëw àdduna ci atum 570 ci ñenn ñi wala 571 nga xam ne booboog léegi boo dee xool mi ngi toll ci 1451 année maanaam junni ak ñeenti téeméer ak juróom fukk ci ay at ba mu juddoog léegi ku mel noonu nag nga xamante ni mi ngi dund lu dul 63 ans te am influence ci ñaari milliards personnes ku mel noonu dundam jar naa jàngat waaye dund nit buñ koy jàngat duñ yem rek ci histoire boo xam ne dañ koy nettali ne moo defoon lii moo defoon lii dañuy jël jëf ju nekk lam defoon ñu mën cee jàngat ndax jamono ji ñu toll mel na ne royuwaay jafe na lool te it di yéem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak suñ mag ñu baax ñi ñun Sénégal daa gën a yomb ci ñun ko ñu roy ci ñoom ci loolu xam naa kon suñu bëggee nettali histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Muhammad dañuy commencer ci ndawam ndax képp kuy ndaw mën cee xool ba royu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne bi mu juddoo gisul baayam te bi mu amee juróom benn at ci la waajuram dem bi mu amee juróom ñetti atit ci la maamam bi ko yoroon dem jiitu nga xam ne loolu mën nañ cee def benn jàngat ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala jëmm joo xamante nii namm na ci yow dara lu ci ëpp doo yaroon ci sa keppaaru ay waajur ndax dalay fiire